التوحيد والفقه معا زو في بمن هدانا حما sëriñ Xaadim Gueye jàngkatu xasida di doom ci sëriñ Ahmadou Gueye ak soxna Ndey Diop moom sëriñ Xaadim Gueye mi ngi gane àdduna ci Dakar ca Pikine mi ngi jànge alxuraan ci njaareem ci daaray sëriñ Mor Mbay Siise ak ci daaray wayjuram wu ñu doon wax sëriñ Moustapha Gueye gannaaw loolu mu jaar ci daaray sëriñ Basiru Lo loolu ci diwaanu Touba la sëriñ Basiru Lo di wayjuru sëriñ Moustapha Basiru Lo doogo yeggale am njàngam ci kër Baye Sayid Fall ci diwaanu Touba daara jooje sax wax nañ ni foofee ba mu fa jaaree jëwriñ la fa woon maanaam daal doon na fa jàngale sëriñ Xaadim Gueye ñu mën a takk ci ay atam wax ni am na ñeen fukki at ak lu topp donte ni sax aw turam dem na fu nekk ci àdduna wërngal këpp ñu mën a waxit ni mooy jàngkat bi ëpp ci lu koy roy yàlla na yàlla xeeb dolli sëriñ Xaadim Gueye mi ngi njëkk a fanaani guddi ci ay jàng ci atum 1987 ci Touba doon jàngal daayira bu ñuy wax daayiratu Sahadatul Muridina diirub lu muy jàng moom sëriñ Xaadim Gueye boole woon na ci métier mi nga xam ni moo di métier peintre nag wax nañ ni ku ci xereñoon la daan ci def ay décoration yu am solo waaye bi mu demee ba nag ba nga xam ni njàng mi wat na métier mi ci la bàyyee métier mi continuer ci njàng mi sëriñ Xaadim Gueye ak am njàngum xasidaam moom sëriñ Xaadim Gueye ne daf ko gonewaale ca ba muy jàng alxuraan ca njaareem boobee sëriñ Xaadim Gueye nee na daara yi nga xam ne ñoo fa nekkoon ci diwaanu njaareem muy daaray sëriñ Mor Mbay Siise daaray sëriñ Malick Dieng daaray sëriñ Souley Gueye daaray sëriñ Mu Dem daaray sëriñ Mudu Lamin Diop mbooleem daara yi nga xam ne ñoo fa nekkoon ci diwaanu njaareem dañ daan faral di amal guddi àjjuma te daara ju ci nekk amoon na kuréel guddi àjjuma bu ne nag daara yi dañuy seexalante ñoom ñëpp dem fekki benn daara moom nag yàlla defoon mu bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo daan daaj ci daara ji nga xamante ni bii mooy daaray waajuram di daaray sëriñ Moustapha Gueye mi nga xam ni moo ko jàngal alxuraan kon daal njàngum xasidaam foofee la ko doore wax na ne nag bi mu ñibbisee Touba dafa wéyale loolu nga xam ne moo doon njàngum xasida mi dem na ba ci sax bu daan jàng alxuraan da koy yëkkati ca kaw mel ne lu rajas ngir ni mu ko tàmmee ci njàngum xasida mi ci atum 1984 ci la njëkk nag di roy sëriñ Ndongo Thiam ci njàngum rajas bilaw fi taabil jismi takraaru liannahu lil hudaa wa nuuri jarraaru قلبي له في تاب الجسم تكرار لأنه للهدى والنور جرار يلوم جسمي دعبا في الجلوس بلا علم ولا حمل والنفس خرار ومن لا بران جانغي يكتي ياغي ييب دال ci atum 1986 jàpp 1987 mu tàbb ci njàngum aw di roy Baye Abdoulaye Niang nee na moom sëriñ Xaadim Gueye mi ngi wax ni bokk na ci ndaw yi nga xam ni ñoo njëkk a jóg soobu di roy ki nga xam ni moo di Baye Abdoulaye Niang waaye bu mu ci jaareet ku ci xereñoon dalani allahu ala allahi bila taqarruni wa humuri taqabala قب كلاتي مع الأساد مسمن أصبرا كسادي وخاني الباقي به سبورا تجارتي لديه لن تبورا gannaaw loolu moom sëriñ Xaadim Gueye nee na mi ngi xamanteeg sëriñ Abdoulaye Seck ci atum 1989 loolu mi ngi nekkoon le 24 décembre sëriñ Abdoulaye Seck ñëwoon fii ci diwaanu Touba ngir war fee amal njàngam mu jëkk ci diwaanu Touba loolu mi ngi amoon ci mbaarum Daaru Xuddoos foofee la xamanteeg sëriñ Abdoulaye Seck di faral léeg-léeg di ànd ak moom waaye tamit di ko roy sëriñ Xaadim Gueye nee na sëriñ Abdoulaye Seck rek la masa aw ci jàngkat te ngóoram daal moo doon fu masaana dégg sëriñ Abdoulaye Seck jàng dara balaa am jàmm moom sëriñ Xaadim Gueye dafa jàng loola ci wàllu roy na mu demee woon ba nuru sëriñ Abdoulaye Niang noonee tamit la xëntewoo ba nuru sëriñ Abdoulaye Seck ci saa bu koy roy ci wàllu production jàppale ni sëriñ Xaadim Gueye génne na ñaar fukki kaset ak juróom-benn bi ci njëkk mi ngi ko jàngoon ci atum 1995 mu jàngoon ci ismullahil ansam di aja bani rabbu sama boole ko ak midaadi wa aqlaami loolu ragas la woon lam yadxuni kufrun wala fisqun wala shirkun wala ma yajubu taqawula wallahu akhla khalami Mawaahibu ci njàngum aw Minanul Baaxil Xadim ci njàngum ragas
muwaayibu ci njàngum rages mu xaddimaat bu njëkk ba ci njàngum rages mu xaddimaat bi mu defaat te loolu li ko waral moo di kaset bu njëkk ba xasida ga dafa yeggutoon bi muy defaat beneen kaset mu ni na ko yeggale bi mu ko yeggale nag kaset boobu ci la jàngale silaliya safaha ak malaktu di ñaari bunt yi nga xam ni ñoo mujj ci muxaddimaat ci kaset boobu ci la jàng yaqini ilal jannaati waxaani yasur min al xaqi ak yaa rabbi bil mustafa al muxtaari min mudarin loolu ragas la woon gannaaw loolu sëriñ xaadim géey jàng na sindiidi boole koog wajjahtu kulliya saa xurbin min allaahi njàngum aw asiru ma labraari ci njàngum aw inna ni ustu ci njàngum aw wal baladu tayibu boole koog lam yabdu ci njàngum aw hamad suleyma ci njàngum aw ayassa minillahu inda jeewali ak inna lasina baayawoon rasula ci njàngum aw yaa xayra dayfin yaasal busaaraati ak lil Moustapha nawaytuma yu jaddidu loolu lépp benn kaset la ci njàngum ragas ant rabbi ak madal xabiru ci njàngum aw yaasal busaraati ci njàngum aw ak asiru maa labraari ak radditu ci njàngum ragas ci wàllu wolofal sëriñ xaadim géey njëkk naa jàng wolofalu Cheikh Moustapha di halfil wara wolofalu sëriñ Moussa Ka boole ca wolofalu yërmande ak wolofalu sëriñ Cheikh Gaynde Fatma loolu kasetu ragas la woon wolofalu soxna jaara ngub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay ngub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay jaara sangu jigéen ñi ci dunya jaaratulaay wolofalu soxna jaara bii nag sëriñ xaadim géey mi ngi ko jàngoon ci atum 1997 jàpp jëm 1998 ci la sëriñ xaadim géey defee woon jaloore ju mag ju ñu mësta gis mooy bi mu génnee kasetu soxna jaara buso bii kaset bi moo gënoon a dox ci Sénégal ci at moomu ba ci sax ñu yëngu ci beneen fànn bi di musique bi donte ni sax ci jamono jooju am na ñaari musiciens yu siiw yoo xam dañoo génne woon ñaari kaset muy Youssou Ndour ak Alioune Mbaye Leer ci loolu sax am na benn journaliste bu ñu doon wooyee Sophie Awa Dekon nekkoon ci rajo Wal Fajri doon topp loolu bi mu demee ba am ci lu ko leer ci la sàkkoo Sidi Lamine Niass mu dalal ci émission diine ak jamono Serigne Khadim Gueye jàngat bi Sidi Lamine Niass defoon ba tax mu sàkku ñu dalal Serigne Khadim Gueye mooy dafa gis ni bariwul lu ñuy gis mbaa dafa amul fu diine di gagné am po ci wàllu kaset ak yu ni demee émission boobu nag Serigne Khadim Gueye mi ngi ko seqoon ak Pape Momar Gueye bu Thiénaba ak Cheikh Bou Diop loolu mi ngi amoon ci début 1998 ak gannaaw loolu Serigne Khadim Gueye jàng wolofalu taxmis bu wolofal wolofalu Serigne Fadilou Mbacké bi nga xam ni Serigne Omar Kane moo ko taalif wolofalu Cheikh Moustapha bi nga xam ne Serigne Mbaye Jaxate moo ko taalif mooy Mané Thias boole koog wolofalu Serigne Moussa Ka jëmee ci Cheikh Moustapha muy yaa xut bu naa jàng wolofalu Serigne Mbaye Sarr ak gannaaw loolu Serigne Khadim Gueye jàng Maam Jaara suite muy santati Maam Jaara maanaam kaset ba mu jàngoon soxna jaara mu dellu ko yeesalaat jàng wolofalu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy barsan jàng àdduna jeex na boole ko ak waaji Moussa loolu ragas la woon jàngaat wolofalu yërmande ba mu njëkkoon a jàng boole ca wolofalu boromam ñi nga xam ne jaar nañu ci gannaaw Serigne Khadim Gueye te léegi ñu doon ay jàngkat ba ñëpp ràññee leen ñu bari lañu waaye ñu lim ci ab lim bu gàtt bokk na ci Serigne Mouhamadoul Mara Seck Serigne Khadim Kebe Serigne Bàcci Diop Serigne Bara Diop Serigne Mamor Kayre Serigne Moudou Kara Thiam Serigne Ousmane Diouf Serigne Xuna Mbaj ak ñeneen mbokk yi jàppale ni Serigne Khadim Gueye mi ngi njëkk a génn jeudi 2 juillet 1992 ci diwaanu Europe Serigne Mbacke soxna loo moo ko fa yóbbu woon boole kook alaaji ma silla mu yóbbul ko ci atum 1996 ci la njëkk a génn ci déndu Afrique dem fi nga xam ne moo di ci diwaanu Mali nee na ba muy dem ñaari awkatam la yóbbuwaale woon moo di Serigne Khadim Kebe ak Serigne Bàcci Diop gannaaw loolu génn na fi dem jàngi Gabon Gambie Côte d'Ivoire Nouakchott ak fu bari lool ci biir réewum Sénégal gannaaw loolu nag fu ci bari ci bitim réew fu ne dem na fa ci atum 2000 la njëkk a génn dem ci diwaanu Amérique murid yi nga xam ne ñoo fa nekk ci diwaanu Amérique ñoo ko fa yóbbu woon ngir mu jàngal leen gannaaw loolu demaat na fi juróom-ñeenti yoon ci diwaanu Amérique ndax léeg-léeg sax daanaan ak Serigne Mourtada Mbacke Xaadimu Rasul ci tukkeem yi nga xam ni daana ko faral di amal ci diwaanu Amérique mbokk yi li am solo loolu mi ngi nii Serigne Khadim Gueye tuubloo na fukki nit ak ñett ñoo xam ne ci jeneen diine lañu nekkoon mu fexe ba convertir leen ci l'islam maanaam daal tuubal leen ñu nekk ay jullit mbokk yi Serigne Khadim Gueye am na ñaari soxna ak ay bant yàlla na yàlla xeeb dolli li mu gën a bëgg mooy Serigne Touba li mu gën a bañ nee na mooy lu bon ci li muy fàttali nag ci lu ko naqari nee na amul lu ko naqari waaye bu jàpp bis bu ko naqari benn bis rek la mooy bis bi nga xam ne ci lañu ko tàggee jàmbaaram ja sëriñam ba Serigne Mohamed Mbacke Taïf loolu mi ngi amoon ci juin 2005 bis bi nga xam ne tamit saa yu ko fàttalikoo mu doon mbég ci moom mooy bis bi nga xam ne ci la xam ni
sëriñ Mbàkke Soxna Lo moom moo di ab jàngkatam bis bi nga xamante ni bii sëriñ Mbàkke Soxna Lo daf ko woon mag ñi ñëw toog ak moom di waxtaan ak moom ci wàllum njàng mi mag mu ci nekk kenn ku ci nekk di wax ñi nga xam ci njàng mi ba tudd ku ne sëriñ Mbàkke ni leen man day diw mooy sab jàngkat diw moom mooy sëriñ Xaadim Géey teg naa ci moom te man duma teg ci kenn di perte te lii ma leen wax nii bu ci kanamee ngeen xam mag ña fa teewoon kenn ku ci nekk teg sab loxo ci loxob sëriñ bi ne ko ñun itam day teg nañ fii mu ni leen lii ma leen wax bu ñu demee ba ci kanam di ngeen ci xam dara ba booba est-ce que Mbàkke Balaye Sa lii lu am solo la mbokk yi li ñuy tëje mooy sëriñ Xaadim Géey lañu tànn ci micro d'or 2015 loolu mi ngi amoon le 28 décembre 2014 mbokk yi li ab tënk la ci lenn ci dund ak jaar-jaari sëriñ Xaadim Géey jàngkatu xasida ngeen doon ci ànd ak seen mbokkum taalibe Fallou Galas Dieng ci seen rajo Lamfal FM ci émission pencum jàngkat yi ñu dalaloon ci sëriñ Xaadim Géey talaata ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru koor dëppoo nag fukki fan ak ñeent ci weeru juillet 2015 ci seen rajo Lamfal FM rajo bi jox léppam Xaadimal Mustafa nabiyil muntaqa Muhammadi مختارف دسمدي قول نبي منتقى محمد مدي هو أندراي بمفيد جماجي هو أندي شيخ بامبا كبير موي واجا مصطفى بخمو وعند شيخ محمد بيه